waaw ñu ngi salaamaaleykum waa Kër Massar ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne joueuse handball la ñu gën ko ràññee ci équipe nationale du Sénégal donc nañ ko bàyyi mu présenté ba pare. asalaamaaleykum maa ngi tudd Ndeye Thiaba Ndiaye internationale sénégalaise du jouer du saut. D'accord donc Thiaba en tant que joueuse équipe nationale yow tey jii lan qu'est-ce que ça te fait le fait que nga ñëw fii gis say rakk ak say mag ñu ñëw di football ci terrain bi mel nii. ça me fait du mal de lii moom c'est pas normal daanaka te biñ fi nekkee ba tey nii la mel te autorités yi ñu ngi fii Kër Massar war a mën a defar terrain bi mais chaque fois ba tey suba ginnaaw suba ba sànq ba léegi nii te lii nii c'est pas normal ndax déjà ñun fi lañ génnee. ñun fii lañ génnee lu mu bon daal war nañu mën a defaral terrain bi ndax bu dul dara Kër Massar chaque compétition dafay andi coupe wala dara te loolu pour Kër Massar dafa représenter Kër Massar war nañu ko mën a defaral daal. maintenant yow mi nga xam ne tey da ngay génn dem di handball fu ne parfois ngay gis say rakk say sœur ñu nekk ci yeneen club yi Dakar di jouer bàyyi Kër Massar ndax état terrain bu baaxul loolu soo ko gisee lan la lay def. daf may metti mu ngi mel ni maa ngi koy seen léegi ñu formé la fii. mais manque moyen moo tax xale yi di génn di dem jouer ji yeneen équipe ndax booy jouer ji yow yaay passal sa bopp déjà boo waree génn dem jouer ji match Iba Mar exemple soo ko amoon tey yow yaay dem andi sa passe andi lépp sooy dem voyage yaay andi lépp doo am kenn ku si def dara pour ne xaaral ma jàppale xale yi wala genre te alors que ni loolu c'est pas normal Kër Massar équipe handball la te Kër Massar yëpp la représenté ñoom ñoo ko war a mën a defar mu neex. mais yow mi nga xam ne peut-être yaa ngi génn dem fépp est-ce que tey jii amul yenn relation yoo xam peut-être di nga ko am te ñu war a mën a ñëw dimbali xale yi nekk fii nii. non si laa dëkk nag billaay fu mu nekk nii ak lépp luy sama rêve daal pour terrain bi la ak xale yi fi nekk ba ci autorité bu ma woowee fii sax di ma genre di laaj ci ay genre question ay international nga ak dem nga équipe nationale ay capitaine équipe nationale nga man li ma ñor mooy nañ ñu defaral terrain bi soxlaa ma li may jox man mais nañ defaral terrain bi jox ñu ay jeu de maillot ak balle et tout loolu moo ma gën a ñor que. parce que dañoo dégg sànq xale yi ñoom dañuy am problème mu maillot problème mu ballon d'ailleurs sax nañ match amical bi ñu joué nii équipe bi ñu joué ñoo indi ballon mais loolu en tant que yow international loolu tamit est-ce que loolu neex na ci xol quoi. billaay neexul dégg. te Kër Massar di génn ay international Kër Massar chaque compétition mondiale wala coupe d'Afrique Kër Massar lu mu bon dina ci am 4 ba 5 international comme garçon comme fille ndax déjà ñun suñ catégorie ñun gel yi rek am nañ presque 5 ay cadet man ak sama rakk ñu ngi junior góor ñi am nañ presque tamit 5 ay ñoom Eric ñoom Diaw ñoom Youssou waxaale ma leen Youssou mu ngi fii coach équipe nationale Kër Massar la jóge fii. ñu war a mën a manqué ay bal tamit nañ ñu gersu tuuti fédération ñëpp laay wax maire Kër Massar bi ñeneen képp ku nekk Kër Massar xam ne autorité nag war nga see mën a jàpp bu dul dara. léegi benn appel ngeen lancé à l'endroit des autorités yi nga xam ne ñu ngi fii nii te boobu ba léegi defuñu benn jéego pour defar terrain bi wala pour may ay matériel club yi nga xam ñoo fi ne. ñu gersuñu déjà ñu gersuñu defaral ñu terrain bi bu dul dara ñun buñ ñu defaralee terrain bi sax le reste mën nañ ko débrouiller wu ñun ñi fi jot a génn def benn petit association. lu mu bon jënd ay bal mayo loolu moom mun nañ ko xanaa nañ ñu defaral terrain bi gersuñu ci lépp président et tout jox ñu ay jeu de maillot buñ ñu ko joxul sax ñun mun nañ ko wut mais terrain bi nañ ñu ko defaral rek loolu moo ma gën a ñor lépp. yow daal li nga gën a bëgg daal mooy ñu defar terrain bi le reste yéen mën ngeen ko gérer. ñu nekk defar terrain bi ñu nekk ci normal loolu moo ma gën a ñor. donc Thiaba ñu ngi lay jaajëfal bu baax. ok merci ñoo fa.